أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله اللهم صل على سيدنا محمد وسلم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jaam ak jamono mbokk yi xarit yi am di jàmm yi àndandoo yi soppe yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen di ziara di leen ñaanal jàmm di leen bal ak di leen balu ak donc di ñëw nag di def benn vidéo bu gàtt boo xam ne lu mënta ñàkk la ndax nag lu baax rek moo koy fay rawatina nag bu fekkee da nga doon jaamu yàlla bu xeeb mënaloo sa bopp dara xamoo dara amoo dara nit ñi rawatina mbokk yi ak xarit yeeg xamee am di jàmm yi vraiment jox la benn importance di la déglu vraiment di la nemmeeku di la suivre ba sa juddu dellu si vraiment ñu wane ci taxawaay bu am solo mu wane ne vraiment bés bi yitteel na leen ba ñu jóg ne ñoom dañ koy feete wala dañuy màggal bés bi vraiment wala nag sax ma ne dañuy ñëw rejoindre la ci sant bi nga xam ne war nga ko sant yàlla ci bés bi nga xam ne mooy sa bésu juddu muy may wu rëy woo xamante ne xam naa ne yàlla may na nit lu nekk waaye may woowu du ko gën a rëy mooy yàlla may la nga am bakkan juddu gannaaw bi nga juddoo nga nekk nit nekk doomu aadama xam naa ne may mënul gën a rëy loolu ndax nag li yàlla bind yépp yónni leen depuis les temps ñi muy yónni ñëpp ñi muy jëflanteel yépp ñuy doon ay xalifaam yépp ay nit la ñuy doon dalee ko ci maam aadama rawatina ki nga xam ne mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sang bu tedd bi moom it xam ngeen ne ci jëmm nit la ñëwee kon yàlla képp mu bind def la nit rek kon am na fu mu la teg fonk na la rawatina nag mu ne nit mooy suma xalifa ci kaw suuf mooy sama représentant ci kaw suuf bu ngeen gisee lu bëri luy am ci jamono ci àdduna nit moo koy def yàlla moo koy def waaye bu koy def ci nit la koy jaarale kon am na place bu rëy boo xam ne yàlla jox na ko nit boo xam ne joxu ko keneen ku dul nit kon ñu ngi màggal nit ñëpp vraiment di leen xool bët bi leen di yàlla di xool di leen di wàccee seen wàccuwaay donc kon bu fekkee bés boobu mooy sunu bésu juddu mooy bés bi nga xam ne si lañ yàlla wàccee ci àdduna ñu nekk nit kon bés boobu képp koo xam ne dem nga ba xàmmee bés boobu war nga ko jël màggal ko waaye màggal ko nag ngir sant yàlla santee ko yàlla ngir lan ngir tuub say bàkkaar ngir tamit xoolaat sa bopp gars yi yéen ñi nga xam ne yéen a imprégné wu ci li nga xam ne mooy sama datu anniversaire bi donc li ma leen mën a fayee pour man rek mooy laayee leen biir mooy wax leen li nga xam ne moom mooy la réalité li nga xam ne moo ñuy jëriñ ci àdduna te moo ñuy jëriñ àllaaxira àdduna kenn du ko laam-laamee ndax am na wala amul ndax ñu ngi fi waaye amul sikk ne àllaaxira am na te ki ñu bind indi ñu fii lu jiitu ñu nekk fi am na fu ñu nekkoon te xamuñ fan la kon kooku ñu jëlee foofu indi ñu fii bu ñu jëlee fii mun nañu delloo fu ko neex te lépp lu mu ñu wax ne dina ko def jaarale ko ci yonent yi jaarale ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun ñi gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gëm xam nañ ne loolu dara du ci jaas te li ñuy dimbale rek mooy ñu fexe ba nekk ci yoon bu baax bi te moytu yoon bu bon bi yooyu yëpp nag waaye ñu ngi koy ñaan ci ndimbalu yàlla moom yàlla mu xéer ñu ci li nga xam ne moom la gërëm moom yàlla mu xéer ñu ci li nga xam ne moom la gërëm te dox suñu diggante ak li nga xam ne loolu yëpp gërëmu ko waaye nag loolu duñ ko am mukk lu dul santuñu yàlla mu dolli ñu ndax nag yàlla moo ne sant leen ma dolli leen bésu anniversaire nag kenn ku nekk war na di ko fàttaleku nag xool diagnostiqué lëlbët li nga jot a def ci at bi xool liñ ci def ci lu baax nga santee ko yàlla xam ne du sa ngóora waaye xool tamit li nga xam ne moom mooy safaan bi nga tuub ko réccu ko ñaan yàlla at bii di dellu si mu xiir la ci li nga xam ne moom la gërëm te dox ak sa diggante ak lépp loo xam ne gërëmu ko je pense que nit jamono bu nekk noonu lay feetee ay mbiram jëmale ko ci ki nga xam ne moom mooy suñu borom muy li nga xam ne moom moo koy jëriñ donc kon datu anniversaire boobu nag ñun date la boo xam ne dañ ciy profité mu nekkoon le 15 juin amuñu woon temps waaye tey ñu ne balaa ñuy def dara
dinañ def vidéo bi yéen it njukkal leen félicité leen ndax bés bi seen bés la ndax yéen a ñu ci sant yàlla yéen a ñu félicité yéen a ñu jox importance boo xam ne wax dëgg yàlla amuñu ko ñun jaamu yàlla yu xeebu leen waaw ndax koo xam ne xamoo mënoo amuloo te amul sikk ne ñun xam nañ ne amuñu mënuñu loolu yëpp leer na suñu bopp kon bu fekkee ne nag yàlla def na tëjali ci ay jaamu yàlla yu mel ni yéen vraiment duñu yëkkati vraiment duñu ñaanal duñ def lu dul sante ko yàlla waaye nag sant bi jaarale ko ci yéen ndax nag buñ leen fi wëccee naan dañuy sant yàlla imaginaire yàlla su boobaa suñ sant du ko nag ndax nag yàlla toujours fam la defalee rek nga koy sante donc ñuy nuyu ñëpp di ziare ñëpp di leen di ñaanal aussi di leen gën a ñaax ngeen gën a góorgóorlu waxuma sax chaque date anniversaire mais chaque jour nit ki bu guddi jotee na nga xoolaat lan nga def ci bëccëg bi lan nga def dans la journée loo xam ne lu baax la xam nga loo xam ne lu rafet la loo xam ne lu yiw la nga sante ko yàlla ñaan yàlla mu dolli la bu ëllëgee nga def lu raw loolu xool tamit yi nga xam ne safaan la nga dafa safaanoo ak mbaax nga tuub ko jéggalu ko ñaan yàlla mu dox sa diggante loolu ba boo xëyee nga bañ a delluwaat ci lu mel noonu gars yi àdduna bi dafa gàtt àdduna yàggut donc fête anniversaire nag c'est très bien foog naa ne fête ko sax moo gën ñàkk ko fête waaye fête ko nan waaye noo koy fête ko ci tuub fête ko ci sant yàlla waaye fête ko tamit ci xoolaat sa bopp xool yan jéego ngay seq pour daal ci kanam je pense que anniversaire yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi am sax ay werante ci biir waaye amul sikk ne fête anniversaire yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu baax la ndax nag jamono ji fi mu toll yonent bi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam xam naa ne bu dekkiwaat dina wax nit ñi ñuy jàngale dundam ñuy jàngale ay addisam ñuy jàngale ay jaar-jaaram ndax nag moom mooy ki yàlla ne wa innaka la ala xuliqin azimin moom la yàlla taggee di koy rafet te foog naa ne gàmmu yi di gars yi di def ak màggal yeeg ziyaare du dara lu dul dajale jullit yi rek di leen fàttali li nga xamante ne moom la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon dundee ak mag ñi nga xam ne ñoom ñoo ko doon di borom xam-xam yi tamit noonu lañ doon dundee bëri na nag yu siy rax waaye loolu képp fa dem di ko fa def wala ki nga xam ne yow loolu sa responsabilité waaye ñi nga xam ne ñoo sos gàmm sos ay màggal ak yooyu ñoom jubluwuñ ci dara lu dul sant yàlla kon ñu ngi ñaan yàlla bés yooyu nga xam ne ñu ngi ko jël jagleel ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan yàlla bés yooyu mu gën a màgg na gën a màgg ndax nag kii nga xam ne mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam màggal ko mooy màggal yàlla cëral ko mooy cëral yàlla ndax nag ñun yàlla xamuñ ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lañ xam yonent yi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw di ay révélateur wax ñu ñun ñooñu lañ xam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne nag moo ñëw jox ñu alquran nga xam ne bu alquran màggee wala mu am barke li mu wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu am barke ndax nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam màgg na lu jiitu alquran di wàcc ndax nag ba mu juddoo la àdduna yëpp buur yëpp feete li nga xam ne moom mooy juddoo kon tey ñun bu fekkee dañuy daje ci gàmmu yeeg màggal yeeg ziyaare yi ne dañuy waxtaanee yonente bi salaa salaam dañuy fàttali jaamu yàlla yi ki nga xam ne mooy yonente bi salaa salaam kon dañuy xam ne loolu lu war la duñ ci jëlee lu dul li nga xamante ne moom mbégte yàlla nag moo ne waxtasimu bi hablillahi jamihan wala tafaraqu dajale jàppoo leen ci buumu yàlla bi àndoo leen ci buumu yàlla bi te bu ngeen tàqale ko te le fait que nee nañ mbooloo mooy doole ñuy dajale jullit yi di dajale jaamu yàlla yi ci jamono bu nekk ñuy weccee ay xalaat ci lu baax di xool nan la ñuy dimbalante ci xam-xam ci lu rafet ci lu sell je pense que loolu nit ñi soxla nañ ko ndax nag àdduna bi échange la rek kenn moomul lépp le fait que nit ñi di daje yonent bi salaa salaam ba muy dajale nit ñi ci ay naafila di leen di dajale ci ay julli juma di leen di dajale ci ay makka bi nga xam ne moom sax sosu ko waaye gis na ne lu baax la luy dajale jullit yi mu ñëw feddali kóllëreem ak maamam ba yonent yàlla Ibrahima donc yooyu yëpp da lay wane ne jullit yi saa su nekk rek war nañ di daje occasion saa buñ ko amee waxtaan diisoo échanger ku nekk xam sa morom ci lu mu nekk ku nekk xam sa morom ci lu muy dox ku nekk xam say jafe-jafe morom ak say tolluwaayu morom su ko defee ñu mën a dimbalante kon daje boobu nga xam ne jullit yi ñu ngi koy daje fu mu mën a doon ci ay date di ko jàpp man je pense que loolu lu baax la ñu koy apprécier li ci am solo rek mooy buñ fa dajee rek ñu daje fa ngir yàlla waxtaanee fa li nga xam ne moo ñuy jëmale ci yàlla waaye waxtaanee ki nga xam ne moom mooy sang bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam màggal yonent bi nag màggal boromam la rek ndax nag yàlla moom moo ko njëkk a màggal yàlla moo njëkk a julli ci moom kon nañ jàpp ne lépp luñ defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom lañ xam moom lañ gis te lépp moo ñu ko wax nañ xam ne defaluñ ko kudul boromam bi nga xam ne moom moo ko yónni ma ne ko nag ndaw nag buñ ko yónnee dafay jël
wu ka nga xam ne moom moo ko yónni waaw cër boo ko jox ngir ko yónni bu yàggee ci moom dina xam ne kii kat moom teewul nga yónnee ndaw rek mu yëkkati ko màggal ko tollal ko nii kon yàlla ci boppam dina xam ne bu teewoon di nga ko teg fu raw fi nga xamante ne moom nga teg yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam te teg ko fu raw foofu sax moo tax ba mu yónnee ndaw nga yëkkati ndaw kon ñu ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp vraiment di leen wax ne nag noonu rek la anniversaire yi nañ koy feete waaye di ko feete ci tuub waaye di ko feete ci sant yàlla di ko feete ci visiter waat suñu bopp ndax nu anniversaire yi di gën di bëree rek ñuy gën a jege yàlla di gën a jege suñu dee di gën a won àdduna ginnaaw donc loolu moo ñu war a permettre saa bu anniversaire jotee rek ñu war a tiit xootaat suñu bopp xool beneen taxawaay boo xam ne moom la ñuy taxaw waaye tamit du ñàkk ne am nañ ci yokkute ndax yi nga xam ne yàlla dimbal nañu ci kàttanam ci yërmandeem ba ñu jaar ci yoon bi def lu baax wax ko di koy jëfee yooyu tamit mooy sant yàlla bi nga xam ne war nañ ko sant yàlla donc maa ngi leen di nuyu vidéo bi nag mu ngi xaw a gudd mais il fallait que ñun nuyu leen ziara leen wax leen ne kontaan nañ trop ñu ngi bëgg di ànd ak yéen di sant yàlla bu baax a baax seen mbokk ci jàmm jaam ak jamono Sénégal moom a yóbbante asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu